أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين والصلاة والسلام على أشرف المرسلين mbokk yi ñu ngi leen di nuyoob lislaam di assalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakaatu di leen ndokkeel ci weer wu tedd wi di shahru ramadan waaye di leen ndokkeelit ci bis bu tedd bi di aljumaa di sayyidul ayyaam waaye ci bërëb bu tedd bi ñu nekk gën ci bërëb yi di bërëbub yàlla di bërëb boo xam ni mooy néegub yàlla. ginnaaw loolu ni ngeen ko xamee nañ leen ko tàmmale woon ci ajuma jot ci weeru koor gi ñu daje fii wut ab tomb boo xam ni dañ koy jox kenn ci waroom xam-xam yi mu jukkal ñi ci loo xam ni dinañ ko mën a jariñoo ñun ñëpp. tey nag ñu ñëw ak yéen ci tomb bu am solo boo xam ni actualité la, jamono soxla na ko lool, muy jikko yu yàquteg jikko yi ci jamono ji ku ne gis na ko. nit ñi wóolootuñ kenn wóolootu sa morom, wax dëgg jafe lool, wor yi jafe lool, ba si suñ jamono yii rek ñi ngi dégg jëf yu doy waar yoo xam ni am xool nit rek wóolu ko jafe na. maanaam li ñu woowee borom ñaari tur yi nga xam ni dañuy gis nit am ci moom confiance lool, nit ñi bëgg ko lool, dem ba mu yàgg rek ñu dégg ko ci dara nga xam ni yow da ngay daal di découragé ci moom, waaye non seulement doo yem ci moom, doo wóolooti kenn far. loolu nag jikko ju yàqu féetewu ko kaw. ci noonu Sëriñ Tuubaa Xaadimu Rasuul day mel ni moom wax na wax yoo xam ni day mel ni ci jamono ji la ko waxee. haza zamanu aqbaxu zamani, jamono ji moo gën a bon ci jamono yi, noonu la ko waxee. te ku ne xam na ni jamonoom wuute na lool ak sun jamono ji, waaye wax jooj day mel ni tey la ko wax, ndax jamono ji yàqute gi foo ko takk rek weesu na ko. ci noonu xam gi mu xamoon yàquteg jamono ba tax mu bind téere bu am solo boo xam ni ku ci sukkandiku di nga mën a am wéeruwaay woo sukkandiku ba yàquteg jamono ji mën na laa bañ a lor. muy nahju qadaa'il xaaj, muy téere bu am solo boo xam ni tey Sëriñ Xaadim Géy mu ñu fas yéenoo defanal waxtaan wi dinañu ci jukkil darsu bu am solo, bind bu am solo boo xam ni képp ku ci sukkandiku dina la jariñ lool ci jamono ju yàqu ji. kon Sëriñ Xaadim moo ñu war a defalal waxtaan wi. moom nag xam naa du jar ñu koy présenté, ñu koy xamle, ndax at yi yëpp mi ngi fiy jaar di fi def ay waxtaan yu am solo, kon jëratul xamle, ndax ku ñu xam la fii ci barab bi, ku ñu xam la fi dëkk bi ci ak jàngam ak jàngaleem, ci loolu rek lay xëy, ci lay gont, ci loolu lañ ko xam. moo tax ñu woolu ko ci barab bi ni mu ko daan defee at yi weesu yëpp, ngir ñu mu jukkil ñu ci tomb bi ñu war a waxtaane tey loo xam ni dinañ ko mën a jariñoo nun ñëpp. di fàttali mbokk yi ni ku ci am laaj bu jëm ci tomb bi mën na ko teel a bind indil ñu ko, ñu jébbal ko Sëñ Xaadim. niki noonu it ajuma bii di ñëw li ñu war a waxtaane mooy laaj ak tontu, lépp lu jëm ci diine rek ku am ab question booy laaj mën nga ko teel a bind jébbale ko ngir ajuma bii di ñëw ñu mën koo joxe incha allah. kon dañuy jox Sëñ Xaadim kàddu gi mu wéyal waxtaan wi incha allah. alhamdulillahi rabbil alamin wasalaatu wasalaamu ala alhaadi al amin sayidina wa maulana muhammadin almakin wa ala alihi wa sahbihi wa xadimihi sawi ridwani wa tamkin. nuyoo bi nga xam ne borom bi tabaraka wa taala moom la doxale ci su diggante, muy jàmm ak yërmande yàlla na nekk ci yéen. di tàmbalee sunuy kaddu ni muy feeñe ci bépp barab yu wuute yu mel ne suñ barab yi
ci di joyal ay ñaan jëme ko ci xalifatul aam li taifatil muridiya cheikh Mouhamadul Muntaxa di ñaan suñu boroom mu yokk koo dëgëral ñaan yi jullit yi ñaan jëme ci moom ñu ñaan suñu boroom mu nangu ko waaye di beral ab nuyoo kilifa barab bii ñu ne di sëriñ Cheikh Ahmadou Mbakke ñu gën koo xam ci sëriñ Cheikh Lappe wala sëriñ Cheikh Faati Kiné ni ñu koy dàkkantele buñ ko tuddee ziyaar ko dana yóbbaale mbooleem ñi mu bokkal Cheikh Abdou Latif di ko ñaanal di ñaanal njaboot gi yépp taxawaay yu am solo jataay yu am solo yii nga xam ne ci seen kilifteef lay amee ñu ñaan sunu boroom mu defal leen ci tawfiq waaye itam di nuyu di ziyaar jëmm yu baax yi nga xam ne ñooy saytu barab bii sëriñ Mouhamadou Lamine Baara Jaxate nga xam ne ci jotalam ak yaatalam mën naa am moo tax sunu jataay di ngeen miin ko fii waaye di nuyu itam Cheikh Mouhamadou Moustapha bi nga xam ne leer la ci Cheikh Ahmadou Mbacké mi ñu tuddoo léegi di ko siyaar bu baax bu ñu ko nuyoo nuyu nañ mboolem ay mbokkam ñi mbokkal sëriñ Cheikh ak njaboot gi yépp di ziar mboolem mbokk jullit yu baax taalibe yu baax yi nga xam ne bëgg lu baax moo fi andi seen teewaay ñi ngi ndokkeel ñépp di ñaan sunu boroom sunu yëngatu yeeg dem ak dikk yépp yàlla na dëppook ngërëmal yàlla ñu ngi leen di ziar bu baax a baax di jéggalu bu baax di sant bu baax ci yaatal gi da waxoon nañ ko daaw danañ ko fàttaliwaat am na loo xam ne li muy tekki mooy ak yaatal amuñ sikki sakkane am na fi jëmm yu gën a mën a wax moos luñ fi war a wax waaye nag diine ku ko xam lislaam xam ne ci jataay ci ak yaatal ak kenn ku ti ne loo jàpp ne mën na koo jariñ xeet wi nga ubbeeku ngir loolu wacha am loolu lu am solo la kon ñu ngi leen ciy ndokkeel bu baax a baax a baax bu ko defee ni ko suñu mbokk mu baax mii waxee léegi ci tomb bi nga xam ne moom la ñu tànn ngir war koo fàttalente ndax barab yii ñi miin samay wax miin nañ ne duñ faral di jëfandikoo baatub jàngale waaye baatub laabirante fàttale ndax amaana amuñu mustawa boo xam ne mën nañoo nekk ay ustaas ci yéen wala ay sayxul murabbi ci yéen ci di leen digal ak a tere waaye nag li nga xam ne sunu kilifa yi dañu koo tënkal muy yoon yu leer yoon yoo xam ne dafay jural nit njariñ buñ toogee ab diir ñii di ko fàttalente kenn di wax di fàttali ñi des di déglu loolu mooy nasiha te ci buntu boobu la ñu toogee ci sunu jataay bii kon ni ko mbokk mi ubbee ci wax jikko yu yàqu yi ni ñu seetlu nga xam ne yu baree bari la te jikko ñu xam ne la tàmbale ci aadama alayhi salaam ba ci sayyidina muhammad sallallahu alayhi wa alihi wa sallam bi nga xam ne moo tëj nubuwa benn yonente mësta ñëw lu dul ne la ko gën a yitteel jikko lay doon ndax jikko mooy lépp bu ñu seetee lislaam ji ñu jëfandikoo yi nga xam ne dañ koy tuddee mooy al ibadatu jismiya wala ibadatul badaniya nga xam ne mooy sunuy julli sunuy koor sunuy asaka boo seetloo sax hadaf bi dëgg jikko la ñuy tabaxal jikko ju baax waaye defuñ ko rek ngir di ko def ndax ginnaaw bi ñu xamee ne jullit bi bu saxalee ne amul benn buur bu yooyoo jaamu nga am njariñ ñàkk gaa jaamu lor di ca ne saxal na sayyiduna muhammad sallallahu alayhi wa sallam moom la yàlla yebal mu war a jàngale diine ji nga xam ne lu nit di def bëgg mu am njariñ ci moom nga ko war a roye nga xam ne loolu mooy laa ilaha illa allah muhammadu rasulullah la ki toppaat mooy julli juróom julli buñ koy def defuñ ko rek ci di yëngatu di këpp déedéet te loolu alquran moo ñu ko tontul ci njëlbeenu téere bi laysa al birru an tuwallu wujuhakum qibala al mashriq wal maghrib daal di wax nag walakin al birru man amana billahi wal yawmil akhir tudd ay melokaan yoo xam ne daa wane na yooyu
mooy dëgg-dëggi ak mbaax. suñ boroom subhanahu wa taala julli mii nga xam ne dañu ko digal waxtu wu ne ñu di ko def ba alayhi salaatu wasalaam melal ko ci nun nañu maanaam soloom àgg na ci mi ngi mel ne kenn ci yéen am dex ci buntu këram waxtu wu ne mu di ca julli juróomi yoon ci bis bi daal di laaj ndax kooku dees na gisati sobe wala tilim ci yaramam ñu laaj ko ne ko déedéet ya rasulullah mu ne julli noonu la mel ci yéen mislu salaatul xams julli noonu la mel ci yéen julli moomu ànd ak loolu lépp nga xam ne moom yonent bi alayhi salaatu da koo jàngale ci njàngalin wu ne ngir wane ne nañ ko fonk waaye ana lan lañu julli di jural inna salaata tanha anil fahshaai wal munkar la waxoon julli dafay dox seen digganteeg jikko yu bon yi bokk yi ma dox léegi jikko yooyu nga xam ne day nekk axlaaqul mazmum jikko yu ñu ŋàññi yooyu rek la julli ñëw di ko teqaleeg ñun moo tax boroom xam-xam yi dañuy wax ne koo xam ne mi ngi julli mboolem waxtu yu juróom yooyu ànd ak mu seetlu ne yi nga xam ne ay jikko yu ñaaw la mu am bu mu ci junj loolu boo xam ne boobu moom ci yées la moom yonent bi sallallahu alayhi wasallam da koo réyaloon diine islam da koo réyal ba dafa waxoon ne moom kuñ ca fekk ñoom ñaar ñëpp nañ leen rey ñu gis ne ay yonente ab yonente ñëwoon na boo xam ne dafa mel ne loolu la doon lijjanti te ñooña ba leen yonente ba waar ba ñu féttéerlu suñ borom ba mu leen di alak dafa xaar suuf si wëlbati ñu féete woon kaw féete suuf ci jikko ju bon waaye julli nag dafa ñëw moom di ñu teqaleeg jikko yooyu nga xam ne kuy julli na nga war a jullee ca waxtu ya sàmmonteeg xaq yam war dafa mel ne loolu dootoo ko man dafa lay raxas ci tilim yooyu li ma bëgg a wax rek mooy maanaam jaamu yàlla yi nga xam ne suñu borom dañu koo sant dafay dox suñu digganteeg jikko yu ñaaw yooyu bu ñu xoolee bi ci topp mooy azaka ànd ak li ko lislaam nga xam ne dafa nekk muamala xusnu muamala maanaam rafetu jëflante ci suñu diggante waaye bu ñu seetee itam lañ ci suñu borom digal mooy luy defar jikko la xus min awalihim sadaqatan tutahhiruhum wa tuzakkihim la waxoon daf leen di laabal di leen sellal bu ñëwee ci aj màkka wala koor gi ñu ne bi suñu borom wootee yaa ayyuha allazina amanu kutiba alaykum siyaamu kama kutiba ala allazina min qablikum laallakum tattaquun baatu taqwa amul prix mu gën a rafet firee ko rek nekk ci li la yàlla digal nga nekk ci lim la tere nga bako kon boo seetee moom tamit muy koor muy azaka bi ma tudd léegi lim ñuy donnloo ci jëf gi du taqoo jëf ji rek waaye lay hadaf bi dëgg mooy mu yóbbu ñu ci jikko yu rafet bu ñu seetee bi ci mujj muy aj màkk itam ba ma waxee alxajju ashhuru maalumaat daa di wax fa man farada fii ajja dafa wax falaa rafasa wala fusuqa wala jidaala ca beneen laay mu ne wa tazawwadu fa inna gayra zaadi taqwa kuy dem makka waxtu wii ngay waaje ragal yàlla gi ñu yàlla dig ci koor gii moom ngay gàddu ànd ak moom ba yóbbaale ko makka wa tazawwadu fa inna gayra zaadi taqwa loo yóbbu makka lu dul ak ragal yàlla sànni xeer yaag doxi jamra yaag safa yaag yépp manaasik yooyu ñu xam ne ay barab yu wuute la yu ñuy def ngir di ko màggale yàlla di ko jaamoo yàlla dëgg jëf ji taxut waaye lam lay donnloo loolu moo ci am solo te mooy ragal yàlla googu kon li ma bëgg a wax rek mooy jaamu yàlla yi nga xam ne nañu koo xam muy juróomi xeeti jaamu yàlla yi nga xam ne ñeent yi lu ñu def la muy julli muy koor muy azaka muy aj makka lenn lu ci ne jëmmi jëf ji ma nga fa waaye nag lam lay donn la bu fekkee nekku fa xawuta am njariñ kon jikko moom mooy lépp bu ko defee ni mu ko waxee mbokk mi Cheikh Ahmadul Qadim bind ci ay mbindam bind yu wute téere yu bare waaye mu am ci ay téere yoo xam ne moom dafa ràññeeku ci nun nga xam ne dañ ko waroon di jàng di ko jàngale di ko miinal gone yi dëgg la ñu ngi koy yar sax am na ci loo xam ne ñu ngi ci yar gone yi waaye nag yar googu itam léeg-léeg man aada ji day gën a bari diine ji te yar dafa am ñaari yar dëgg la aada mën naa yar waaye nag yar bi aada dafa war a topp ci ginnaaw diine laa bëgg a wax waaye nit boo ko yaree ci aada yi neen rek macha allah mën naa am lu gën nag mooy mu fexe ba diine jiitu ci moom moo tax Cheikh Ahmadul Khadim ci ay mbindam
ni mu ko waxee nahju xadaayil xaaj benn téere la boo xam ne daf koo bind maanaam ca muxaddima téere ba ca mujj ga bayit boo ci jël paas boo ci jël rek xawoon naa mën a xëy di ko waxtaane ba jant so te du jeex ndax ci muxaddima rek nga xam ne boobu sax duggul ci téere bi duggagul ci téere bi dafa wax ne man talabal amra wajadda wajad wa man xara al baaba wa lajja walaj damay wax ne jumla yooyu rek dayoon na jullit bi di ci nabi di ko settantal ngir mën a yëkkati aw doxinam ndax foofu day jox nit ki doole ci wan leen la amul lenn lu nit di xëy wala di ko bëgg wala luy jafe loo xam ne bu jëfee kër góorgóorlu ca bu ko yàlla joxul lépp itam dana ko ci jox lu ko amal njariñ te waxtu wu ñaar dendee kenn ka di nabi jox yitte lool kenn ka taxaw waxtu wu ne kii teg ci kanamam ndénkaan yii du gis moos du dañ di gis lum rawe ki deful ne moom nga xam ne ci muxaddima téere bi rek loolu la njëkk a tàmbalee soñu ngir wan la ne li ñuy jàngale bul jàpp ne lu jafe li nga gis ci biir muy ay jikko yoo xam ne lu nit war a tabax ci boppam la bul jàpp ne mukk kenn mënu ko man loo fi jikko joo fi gis ñu di ko naw wala ñu di ci tagg nit bul jàpp ne sori nga ko sori ba boo waaxu woon jëm ca doo ca àgg te ni ma waxee léegi ci téere bi sëriñ bi tëj téere bi fii ma toll nii ci la moom la jeexala téere mooy waxtu wu lay jikkoy nit yéemee jikko ja lu mën di doon nuñ ko taggee ba mu neex la rek na nga xam ne bu mu la yéem nekkal ca lam nekk rek moom kañ tagg lam fi yoon wam jaaroon fa mu doon teg tànkam dee fa teg sa tànk lam doon wax dee ko lam doon moytu nga di ko moytu bu yëggul dara boo eggul fa mu egg itam buñ geesoo gis la ci ginnaaw loolu day nekk ay soññ bu ko defee téere boobu nga xam ne mooy nahju xadaayil xaaji day téere boo xam ne téere bu am njariñ la ni ma ko waxee léegi sëriñ bi bindu ko ci mbind yoo xam ne borom xam-xam yi wax nañ ci wax yu baree bari waaye lu ci mën a am rek daa war a nekk benn seetu boo xam ne nit da koy seetoo ngir aw doxinam jub ndax ni ma ko waxee léegi bi waxee ne lépp loo xam ne nit mi ngi koy sàkku te farlu ca dana ca am dara képp koo xam ne lu buntu ba dëgër lépp li ngay sàkku lu mu nuru lu jafe-jafe boo fëggee bañ a bàyyi yàgg-yàgg fa nga jëm da nga fa egg daal di wax ne koo xam ne maanaam daa topp ndigalal yonent bi sallallahu alayhi wa sallam mu ne kooku day amul sikki sàkkare yàlla dana ko defal ay may nga xam ne noonu la ko toppee def ay tawsiyaat yoo xam ne yëpp boo ci jël rek mën nga caa taxawir woo xam ne mën nga caa xëy di wax ba ngoon jota lu bari des ca waaye mu tegtale itam ci biir téere bi wane ca nga xam ne mu xaddima téere bi bi mu defee tanbiix ci yeete yooyu andi ca waxi borom xam-xam bu rafet wa kullu man shaama an rasaili fa innahu yuftiru bil fadaili képp koo xam ne lépp ñaawteef fekk na ba fegu ca ndax baat boobu wa kullu man shaama baatu sawm boobu borom luxatan baat yi borom xam-xam yëpp fii leen xam nañ ne al imsaak anil kalaam lay tekki mooy jàpp ci ay wax na mu feeña ca surtout Mariama ca diggante yoon Sayyidina Mariama waaye noonu la ko andee wa kullu man shaama an rasaili fa innahu yuftiru bil fadaili képp koo xam ne fegu na ci lépp loo xam ne ay ñaaw téef la ay bon la kooku day na xam ne dana dog ci xéewal dana dog ci teraanga dana dog ci ak yëkkatiku waaw daal di ci wane itam ne nit lu mën a ne lañ lay darajaale lu mën di doon na nekk loo xam ne dafa tegu ci dëgg muy dawlatul xaq mu ne dawlatul baatil saa daraja pouvoir maanaam daraja ñu la ma taxal ta nga xam ne da nga koo teg ci ay naxe ak tappale lu gàtt la waaye lépp loo xam ne da nga ko tabax ci dëgg teg ko ci tabax ko ci loo xam ne xaqiqatan loolu mooy mbir ma nee na loola lu mu nuru lu suufe lu mu nuru lu gàtt day màgg jëm ci ak yëkkatiku dawlatul baatili saa wa dawlatul xaq ila saa mu ne alxaq shaabit
dëgg mooy liy sax moo tax kenn ku ne la muy yëngatu lu mu mën di doon ku mën di doon ka ñuy tudde donga ka ñuy tudde sëriñ ku mën di doon la ngay tabax na nga ko tabax ci dëgg ndax yàgg dana feeñ waaw lii bokk mi doon wax léegi ci wane ne dafa mel ne xawuñoo wóolooti kenn ngir ay ñaawteef loola dara lu ñu koy tappale rek la tappale moom loo ci duggee itam di naxe yàgg suñu boroom dana la weer ak ku mën di doon waaw ndax suñu boroom jaamam ñii daf leen fonk daf leen di bind darajaal leen yëkkati leen bëggut ku leen di foowe moo xam nag da nga leen di foowe di ko tuddee adduna moo xam da nga leen di foowe tudde ko diine ndax am na ndax ñu baree bari ñi nga xam ne nit ñi dañoo nekk ay soppe ci ñoom laa bëgg wax di leen tudd xaya def leen ay xarit te adduna lal ko adduna jooju bu fekkee ci dëgg la tabax maanaam dañ ko tabax ci husnul muamala rafetu jëflaat donte intérêt adduna la waaye nag tegu na ci dëgg laa bëgg wax rek yàgg loola day xëy suñu borom sax mën naa xëy soppi ko mu nekk loo xam ne ak jaamu yàlla lay nekk loolu nag ni mu jaadoo ci kooku ñu tuddee kilifa maanaam njiitul adduna la bax noonu la jaadoo ci kilifa diine tappale mu jugul kenn moo tax Sëñ Tuubaa ci mu xaddima téere bi rek noonu la ko firee dawlatul baatili saa wa dawlatul xaq ila saa mu ne alxaq shaabit wa amal baatilu wa in ala fa shaa'iqun wa safil lu mu nur lu yëkkati lu naax saay lay doon lu perte lay doon loo xam ne du am benn mujj du am genn mujj nga xam ne noonu la tàmbalee ci téere bi mu defee muxaddima tanbiix boobu nga xam ne da lay yee yow mi jóg ngir sàkku lu baax nga xam ne da la ciy yee daa tàmbalee nag soog a nag dugg ci téere bi nag daal di tudd turu boroomam julli ci yonent bi alayhi salaatu wasalaam daal di wane boppam daal di wane te ñu xool ni mu wane boppam xaala ibnu sayxihi lasi laa yamadu fii nafsihi si wasmuhu muhammadu nga xam ne mooy ki nga xam ne amul lu mu bëgg ci boppam lu dul tudd gi ñu ko tudde Seydina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam waaw lu dul tudd gi ñu ko tudde Seydina Muhammad nga xam ne loolu rek loolu la gis ci boppam ne loo xam ne lu ko bégloo la waaw nga xool itam boobu tolluwaay mu melal ci boppam melal ci sahaaba yi àndoon yonente bi alayhi salatu wasalaam jox leen ci ay jikko yu rafet nag melal leen ci melo woo xam ne ñoom melal gi leen di melal te ñun ñuy woote woo see Ahmadul Xadim damay wax ne nii sahaaba yi àndee woon ak Seydina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam noonu la ñu war a àndee ak moom waaw ndax ñi nekk ci sunu kanam di leen tudd suñuy sëriñ ñooy suñuy sëriñ dëgg la waaye nii yonente bi sallallahu alayhi wa sallam nekkoon ci kanamu sahaaba yi nga xam ne keneen ku mën di doon itam ndax ñu xam ne yonente bi itam waxtu bu ma saa def jëpp maanaam lu mën di doon daana tànn kilifa ndax kilifa dafa am solo moo tax kilifa fépp la amee solo waaye ci diina la rawe kilifa fépp la amee solo waaye ci diina la rawe waaw ndax diine moom daa nunguwut fawda waaw désordre ku ne jaar fu la neex loolu moom l'islam gën a bañ l'islam daa bëgg ñu nekk ni nosewu waaye rek nosewu ko danañ ko nosewu teg ko ci qaida yu leer yu dëggu ñu am kilifa goo xam ne guide lay nekk boo xam ne la muy wax wa maa yantiqu anil hawaa dañ waxee woon ne yonente bi wa maa yantiqu anil hawaa doo waxee sa ban neex ka ñuy tudde kilifa diine ak fu mën di doon wala kay ne ci kanamu nit ñi laa bëgg a wax faw jikko yooyu day nekk ci moom mooy wa maa yantiqu anil hawaa day sori bànneexu ba kanam moo tax bi mu melalee sahaaba yi ci melal leen wane ñoom day dañoo nekkoon ñoo xam ne ñu soppante woon lañ ñu doon laabirante lañ ñu moomoon seen i bakkan ismalaku nufus bi sirqaq dañoo moomoon seen i bakkan ci di leen jaamuloo nga xam ne ñoom dañoo notoon seen i bakkan dañ leen a notoon ba ñoom ñooy sant seen i bakkan waaye seen i bakkan du leen sant nit nag bu fexee ba di sant bakkanam waaye bakkanam du ko sant kooku mooy dëgg-dëgg ki nga xam ne nar naa sowe mu wane itam ni ñu soppe woon ci tabe fa atlaful amwaala bil infaq dañu daan sànq si ne alal guddeeg bëccëg daan dëgërloo yàlla mooy gëm yàlla di wakkiirlu ànd ak kenn ku ne la nga war a taxawee nga taxawee ko ndax yooyu itam mat naa xam waaw bañaa tax ak tawakkul dañ koy borom xam-xam yi di waxee bokkul wakkiirlu ci yàlla mooy li nga war a def nga def ko la ci jógee nga doyloo ko loolu mooy wakkiirlu ci yàlla waaye du bàyyandiku te saxaaba yi nag noonu la leen sëriñ bi melale wane nañu lam yatruku li su'ri aw imlaaxi amran min al mudabbir al xalaaqi ñoom day
daawuñu bàyyi ngir tiit wala ñàkk daw leen tax a bàyyi lu ñu war a nekk xew-xewi jamono itam rëbb du ñu rëbb ba tax ñu wax lu waxuwut wala ñu jëf lu bokkut ak la ñu xamee woon nga xam ne loolu dañ ci yar nit nga xam ne lu mën a xew ak lu jamono melokaan ni ñu koy waxee ndax jamono ji itam dëgg la mbon yi bari na sikk yi bari na waaye nag nañ ci def ab seetlu li mën a xew mooy dëgg la am na fi waaye dañuy wax kaw suuf si moom mbon goo xam ne ñaan nañ koo sos gu bees teq bariwu fi lépp dafay dem di dikkaat li ci soppeeku nag mooy bu njëkkoon dafa am loo xam ne ñoom seen ndimbal la woon mooy nit ñi dañ daan fàtte di bàyyi ni daana def lu rëy ci koñ wala ci famille tuub ko ab diir bu gàtt ñëpp baal ko jéggal ko mu bokkaat ci xeet wi la ñuy def nit ñi lépp dara jeem am yëpp du ci ñàkk dara léegi nag bi sunu jumtuwaay yi ñëwee nga xam ne loo fi def ren mën ngaa def fukki at ñu tegaatal ko mu mel ne tey la loolu sax daa tiitloo nit ñi te loolu fi mu ne lu bon la ndax loolu mën naa tax nit gedd diine waaw nit koo xam ne saa bu bëggee def dara lu baax la ñu ne ko ah déedéet yow kat yaa fi waxoon nangam waaw nit tooñ mooy yàlla goo xam ne ñun ñëpp xam nañ ne moom la waaye mu def ñaari fan ñetti fan tuub ko jullit ñëpp dañ ko war a ginnaaw dañoo war a wan ginnaaw lam defoon laa bëgg a wax waxtu bu ñëwee ne bokk naa dañ ko war a bismillah tàll ko loxo bu ñëwee bëgg a noddu nañ ko bàyyi mu noddu bu ñëwee ci daayira bi bëgg a laxasaay di joxe café bu ko kenn fàttali ne ko yow xanaa ni kii boo fi defoon nangam waaye ñun nag loolu mooy suñu jafe-jafe waxtu woo bëggee yëkkati ngir dox jëm ci def dara koo yëkkati ak si ditam rek mu fàttali la sa démb loolu nag bu yàggee day mujj balaa mi lu baax wara loolu tax mu get diine ji ba muy jàngale mu rafetam ba mu bakkaaroo ñu mbooloo ba sëqatal ko rek yow kat ndeke bett nga ñu nangam ne wax koo wax mu mujj gedd génn diine ji loolu sax ñàkk tawfeex la waaye li ma bëgg a wax rek mooy xeeti ñaaw teef yi dëgg la bari na mi ngi fi waaye nag dafay mos di ne lu bari ci bari mos na fee nekk kon nag li ki soppeeku rek mooy niñ koy denc ba nga xam ne li nga defoon téeméeri at mën ngaa toog ñu won la ko mu mel ne tey nga ko doon def loolu nag bu baree bu ko ñëpp kenn ku ne yor sa téléphone yu ba day mel ne lu maanaam ñaaw tiif rek mën a ci pénc bi te fekk ne am na leneen lu fi nekk lu baax loolu nag dafa war a bokk ci li nga xam ne dañoo war a fexe ba di ci waxtaan ñu xam ne l'islam nangu na tuub l'islam moom amul lu bon lu mu bëgg waaye nag nangu na tuub moom waaw sallallahu alayhi wa sallam misaal na ko ci misaal mu rafet ci kenn ci yéen bu fekkoon ne dafa yéeg ci daabaam ànd ak li mënta ñàkk lépp mu def ko ca ànd ak moom ba ca àll ba daaba ja jëflanteeg moom ba wàccee ko teqali koog moom mu seet ko ba naagu te kat moom jàpp na addunaam lépp ma nga ca naagaam googu wax na ne kooku bu demee ba naagu ba tëdd ci taatu garab mel ne kuy nelaw yeew dajeeg daaba ja taxaw tiim ko mu gis ne kat mboolem la woon lam jàppoon ne ñàkk na ko lépp ndekk ñàkku ci dara mu ne kooku de bu jàppaate ci naagaam googu wala jumtuwaayam boobu ba yéeg ca noonu muy sant yàlla nu ko raw la yàlla gën a bëggee jaam bu ne ca ñalloo ba mu neex mu dogaat yoon maanaam na jaam boobu di bëgg ci daabaam jooju nga xam ne jot na caa jumtuwaayam yooyu na muy bëgge ni yàlla bëgg ci jaam bi nekk ci lu dul noor ba mu xëy bàyyi ko dillu si waat moo tax aqtaa li siddatil farax boo xoolee xadis bi noonu loolu maanaam dafa ba mu jógee dafa bëgg ba juum ne ko yow yàlla yaay sama jaam maay sa borom xam ne aqtaa li siddatil farax daa bëgg ba juum waaw loolu lu mat a xam ci suñu diggante kon jikko moom te yii yëpp nag borom jikko gi tedd dong boo koy man yi ñuy wax yëpp ku amul jikko ju tedd doo ko man yii moom mooy yi nga xam ne moom laa doon wax léegi mooy dëgg-dëgg li ñu xeeti jaamu yàlla yi di jàngal téere bu am njariñ la muy nahju qadaa il haaj waaw yoonu faj aajo wax ngirum faju ko aajo waaw moo xam ne ñun ñu xam nañ ne mii noonu nañ ci suñu jotaay sax daara ji ba ma taan def lu dul noonu danaan saay kooku war nga ko jàngal nahju la muy tekki mooy nahju jumtuwaay la boo xam ne ku ci day nekkal nit waaw day nekkal nit ki day niteel nit laa bëgg a wax day niteel nit moo tax sëriñ bi ñu xam ne ak càkkutéef la ci magi murid yi mag yi nga xam ne ñoom bi ñuy ànd ak sëriñ bi intérêt adduna yi xewutoon ñoom yàlla rek lañu jublu woon
mag ñi àndoon ak sëriñ bi nga xam ne ba ñuy ànd ak sëriñ bi ñoom sëriñ bi amul lu ñu doon xaar ci moom lu dul rek ëllëg seenu delluwaay ci seen borom nekk delluwaay wuñ gërëm moo tax bi sëriñ bi xam ne téere bi dafa waxoon ne haasa wa inni l yawma suu ijaba baada al muridina sawil inaba daal di wax xattalabu nasman xawa taadduba li yataaddabu wasaaka wajaba na ngeen xam ne téere bi lenn ci murid yi ñoo ko sàkku ci man ngir ñu mën caa jaar ba al adab teggin yi nga xam ne mooy tax nit jariñu te loolu itam lu mat a xam la ma tasawifoona yi mooy nit yàlla yi ñu xam nii seen tarixa yi ñu sosuñ ko ngir teqali nit ñi waaye dañ koo sosoon ci si nit ñi kenn ku ne am foo nekk foo xam ne la nga mënta ñàkk ci luy tax lu lay jubaleeg sa borom nga mën ko faa amee sëriñ bu mag bi bu ñu seetee xadis boobu sallallahu alayhi wa sallam di wax innamal ahmalu binniyat te tax ma fàttali ne téere bii ma doon wax léegi foofu laa waroon tam foofu la ubbee innamal ahmalu binniyat wa innama li kulli imrin ma nawa nit ku ne lañ koy attee ma ngi ci ay yéeneem te kenn ku ne nam yéenee rek noonu lay jariñoo waaw mu dëppoog loo xam ne baytam woo muy wax di ci soññee ci nit ki fexe ba am kilifa li ma ko waxoon di tey nangu muy lif ko waaw bayit bu siiw boobu nga xam ne miin ngeen ko jëpp jëf ju mën di doon lay sartu ñu nangu jëf ji rek mooy mu am ca ndigal te ndigal la nag jóge fa mu war a jóge nga xam ne loolu su boobaa day dëppoog bi nga xamee ne moom Cheikh Ahmadul Khadim doon nañ ko laaj ñi ànd ak yow noo leen bëgg a taxawoo ak lan mooy maanaam nubza boo xam ne daal ngir leeral yow saw yoon ak ñi ànd ak yow dafa tontu woon ne moom day lii ñu turé nga xam ne ñu bari sax nu nguñ ko turé tariixa ndax Sëñ Tuubaa daa wax ne man yurut tariix daa wax ne moom yoon wi yonent bi sallallahu alayhi wa sallam jaaroon ak i sahabaam moom la ñëw fekk mu far ba maasaloo mu dajalewaat ko woote jaayante mooy Seexul Murabbi te loolu mooy cosaani diine sallallahu alayhi wa sallam ca Makka loolu la wootoon jaayante la wootoon waaw inna llaziina yubaayi'uunaka ca suuratul Fath jàng nañ ko ñu jaayanteeg yow te mooy summeeku ci lépp seeni aada ñëw taqoog yow nga di leen wax def leen bàyyi leen ñu roy la te loolu mooy yoon wi ba tax si Ahmadul Xadim bi ñu ko laajee yoon wi ci noo ko tabaxee loolu la waxoon ilmun naafi la waxoon xam-xam bu am njariñ te téere bii di Nahju Qadaa'il Haaji li mu soññe ci xam-xam ak ni mu ko leerale ak ni mu maanaam li muy wax yow mi koy xam te di ko jàng ni nga koy mënee dégg macha allah soññ na ci muy ilmun naafi te loolu waxoon mooy yoon wi ilmun naafi waxoon ne itam bokkoon na ca alxamalu saalih muy jëf ju baax nag amalu saalih nag boo ca boolee yéene ci nag jëlee ndigal la ci sa kilifa nag mu nekk ñaar day nekk amalu saalih ma nopp dugal dugalaale xidma ci biir ak adabul mardi nga xam ne téere bi ci ñetti taxawaay la taxaw mooy ilmu naafi amalu saalih ak adabul mardi te loolu mooy yoonu Cheikh Ahmadul Khadim te sëriñ bi loolu la waxoon ne mu ñett yooyu mooy ñett yi nga xam ne moom la takkee yoon wi waaw nga xam ne ku tënku ci moom faw benn mënoo ko ci ginnaawal teggin mooy jikko yu rafet rek teggin al adab ba tax ci yeneen tawsiya di nga gis mu ne a tasawuf kulluhu adab waaw wax ne tasawuf lépp teggin la tasawuf lépp ay teggin la waaye bu ñu seetee rek ci ñëwaat ci téere bi nga xam ne moo di Nahju Qadaa'il Haaji nga xam ne gis nañ bu ni mu mel ni mu defee tanbiya ni mu wanee ne téere la boo xam ne mag ñi ñoo ko sàkku woon waaye téere bi njariñam ëpp na moos maanaam ñëpp la yemale ku ko jàng rek mu amal la jariñ moo tax bi muy wax alaykum yaa mahsara tulaabi la waxoon alaykum yaa mahsara tulaabi summa alaykum bisal jawaabi daal di wax ne fiihi min al axlaaqi wal aadaabi maa sa yaquudukum ila sawaab nekk na ci ay jikko ak ay teggiin loo xam ne daf leen di wommat jëme leen ci ay teggiin te wax naa ko léegi teggin mooy lépp adduna lépp lu teggin génn loola daal di manqué xayma ja néew lépp lu mën di doon
jëflante nit ci boppam ni muy jëflante ak boppam bu ca génnee ay teggin jëflante wa ñaaw nit ci boppam moo tax lépp teggin la kon nag maa sa yaxudukum ila sawaab daal di wax ne fiihi min al irsaadi wal ifaada nekk na ci téere bi irsaad mooy lu lay teg ci ay yoon ay tawjihaat yoo xam ne daf lay won dëgg-dëggi nga xàmmee ndax baatu rusdu luxatan dañ koy firee njub waaye dañ koy firee rek ku am xel ndax buñ jàngee ca suratu nisa ca ba sunu borom di feeñal jirim kañ lañ ko war a jox alalam fa in aanastum minhum rusdan la waxoon fadfahu ilayhim amwaalahum nga xam ne kon rusdu foofu ñun ñoo koy baaxu di ko firee ak njub waaye li muy firi mooy ku xàmmee mbir yi koo xam ne xam na liy yàqu ak liy defar xam na liy sànq ak liy tax lim yor mën koo téye nga xam ne baat boobu la jëm fiihi min al axlaaqi wal irsaadi daa def maa laa yamallu minhu zu iraada te nag téere bi mag ak gone ki jàng ba jeexal ak kii soog a tàmbali jàng la yemale moo tax mu ne wa yastawi mubtadiun wa muntahi fii nafhihi wa xayruhu la yantahi maanaam moom njëriñam ki jàng ba am doctorat tur yooyu ñu koy jox ak kii soog a def tàmbali moom jàng jariñu lu tudd xam jariñu lu tudd amul laajul lijaasa jàng léegi jariñu léegi moo tax moom wa yastawi mubtadiun wa muntahi fii nafhihi wa xayruhu la yantahi daal di wax ne isqad hawa kayfiyatul wusul waaw moom day laq na meloy àgg li ahsanil axlaaq mooy li si mi doon egg laq na gën gaa rafeti melo isqad hawa kayfiyatul wusul li ahsanil axlaaqi wal maamul day xëccal nit gën gaa teddi jikko gën gaa rafeti jikko la téere bii di don loo daal di nag muslu ki saytaaneeg ay yàq-yàqam niñ ko xam ne moom lu fi yàqu rek moo ko yàq moom seytaane moomu bu ko defee téere la boo xam ne niñ ko waxee léegi maanaam jëm koo firi sax ci jotaay yi dana lu jafe la wala nga ne mënta nekk sax waaye nag nii jukki par bayit luñ ci juum yéen borom xam-xam yi da ngeen ñu ko mën a jéggal xam ne ngir jëkkanteeg waxtu wi moo tax ñu koy gaawantu la waaye waxoon naa léegi ne moom sëriñ bi bokkoon na ci ni mu melale woon yoon wi mooy da ko melale woon ci yoonu xam-xam ndax bi mu waxee ilmu naaf la waxoon te sëñ bu mag bi ñu xool ci ay mbindam téere yu wute te mboolem téere yi ñuy jàngalee tàmbalee ko ci tasawuru sixaar bi nga xam ne moom la ñuy njëkk a di faral di jàng suñu daara yi tasawuru subaan jawharun nafis maxaalixul jinaan masalikul jinaan maxaalixul téere yëpp amul benn téere boo ciy dugg bu ne da ngay gis ne ca njëlbeenu téere ba da cay sonn ci di la soññ ci nga sàkku xam-xam donte ca masalikul jinaan nag wane na fa xam-xam yi am njëriñ yëpp wane na fa ba noppi wala xam-xam yi nga xam ne tamit dafay jural nit ki dafay donnaloo nit ki xol bu wow mooy xam-xam yoo xam ne nit da cay sonn waaye du ko yóbbu fenn mooy xam-xam boo xam ne du yëkkul ki koy def dara waaw wax na ne te nag dolli ko xam-xam ci lu dul mu lay dolli ak ragal yàlla ne wala kooku daf lay sorloo yàlla waaw kon nag bi waxee ne bi mu melalee waxoon na ne wahlam bi anna al adaba zinatul xaalam la waxoon zinatul xaalimi wal mutaallimi wa hilyatul xaaqili wal mutaallim ne woon na nga xam ne kat xam-xam mooy taarub boroom xam-xam mooy taarub kii sàkku xam-xam mooy takkaayal ko am xel waaye itam mooy taarub ki nga xam ne mag la tañ séntu ci moom mu am sago nga xam ne kon xam-xam moom mooy jumtuwaay bi nga xam ne moom mooy miftaax kullu xayr mooy caabi yi ñu ubbee lépp lu baax donte nag al ilmu wasilatun bila gaaya waaw wasila la waaye du agwaay waaw ndax nit am na xam-xam bu dul jeex te taxul waaw wala boog sax mu alko ni ñu ko waxee léegi ci Balaam ibnu Baamara moom ñu wax léegi nga xam ne lu nit de xam-xamoon na ko ci tolluwaale xam-xam waaye dem na ba jikkoom ju yàqu puus ko ba mujj ñette xeet yi mu nekk seen kilifa kon xam-xam itam al ilmu wasilatun bila gaaya xam-xam jumtuwaay la bu nit di jaar ngir egg fenn waaye nag du àgguwaay bi laa bëgg a wax waaw te loolu sëriñ bi da koy wax ci ay mbinam yu bare bari di wane xam-xam moom bu àndut ak jëfe daanaka habaan mansuur la mooy pënd bu ñu jëri rek muy yàqu lay doon
daal di wax ne sëñ bi itam ci noonu ci biir noonu muy yare nit mu jox la ci itam nit ki ni mu war a sàmmee boppam ndax ci diine islaam nit ku ne dafa am ci boppam loo xam ne moom moo ko war a sàmmal boppam nga xam ne borom xam-xam yi sax dañuy wax naan kooku dañuy wax ne moom mooy lu nit ñàkk njaboot am na juróom-ñaari njaboot yoo xam ne moo leen njaboote mooy lan mooy ay cëri juróom-ñaaram mooy làmmiñam wi ay loxoom ay tànkam ay bëtam ay noppam te loolu lu ci ne juróom-ñaari cër la yoo xam ne lu nit ñàkk yilifadi moo yilif juróom-ñaari yooyu te nag moom dafa leen war a taxawu ci fexe ba kenn ku ci ne la ka tax a jóg mu nekk ca juróom-ñaari cër yooyu nag sëriñ bi am bu mu ci jukki boo xam ne mooy bët mu wane na moom day luñ war a sàmm la ndax moom bari waa na lu nit dugg ci ay coono yoo xam ne fitna yoo xam ne moom bët moomu moo ko ca dugal moo tax mu ne yow nit ki bul boyal say bët ci lu la soob nga di ko xool ndax da nga xool loo xam ne li mu la yàqal dana donnloo sa xol loo xam ne ak yàqu lay nekk mën ngaa gis loo xam ne dana la andil fitna da nga xool gis bëgg wut ko te doo ko mën a am mu andil la coona moo tax wa innaka in arsalta tarfaka raidan li xalbika yawman adhabat kal manazir waaw ndax da nga gis loo xam ne mën ngaa gis loo xam ne kat la ngay gis doo ko attan te su boobaa ay fitna lay nekk ci moom te kat neewoon na laysa sujaau allasi yaxmi fawarisahu yowma tiaani isa mal arbu tastailu jàmbaar dëgg mooy ki mën a téye boppam ci lu ab safaan jàmbaar du xeexkat jàmbaar du ki nga xam ne koñ bi yëpp dañ koo jox cër ngir doole ngir nangamam waaye sëriñ bi ne jàmbaar dëgg mooy koo xam ne day mën a téye boppam ci waxtu bu meree ak bu bëggee laysa sujaau allasi yaxmi fawarisahu yowma tiaani isa mal arbu tastailu nga xam ne yëpp ay tawsiya nga tudde wala nga tudde tanbiya yoo xam ne day teg nit ki ci yoonu jariñu waaye man koo sàmmal maanaam man koo sàmmal boppam man koo sàmmal diggam ak nit ñi muy dundal wane itam jikko ju rafet bokk na ci jikko ju rafet mooy bañ a ñaaw njortu ni ko sëñ bi waxee léegi waaw ni ko sëñ bi jàngale ko ci njàng mu rafet moo xam ne nee na romb na nit muy tudd turam kenn ci noonu romb nit mu tudd saw tur ba wax ca wax ju dul noonu nee na nga wax ne moom xañ na keneen lay wax lay waxuma wala xad amurru ala laimun yasubbuni wa afu suma aqulu laa yani nii mu wax ne moom jubluwoon yi yëpp ay jikko la yoo xam ne boo koy wax sax day mel na lu munta nekk la waaye nag lu mën a nekk la waxoon nañ ko ca muxaddima ba man talabal amra wajada yi yëpp loo ci gis loo ci sakku bañ a wëlbati bañ a wàññeeku insha allahu dana la yóbbu ca boo munta am lépp itam da nga ca am dara ba mu ca jógee mu wane diggante ndaw ak mag ni ñu war a ànde ni ñu war a wejente ni ndaw war a weje mag waaye ni mag war a yërëme ndaw waaw mu jone nit ku ne ñett rek ñoom nga gis ci kaw suuf kii day maaseeg yow kii nekk sa rakk kii nekk sa mag ki tolloog yow def ko ne sa bopp la waxoon ki tolloog yow def ko ne sa bopp mépp mbub moo xam ne boo ko solee sa bopp mu ëpp wala boo ko solee sa bopp mu manqué la bul ko solol waaye nga yërëm ndaw ni ko woy juróom di yërëme nga yërëm ndaw ni ko woy juróom di yërëme te foofu nag baatub rahma ñëw na fi baatub safaxa ñëw na fi baatub yërmande maanaam baat mooy ni woy jur di yërëme doomam boobu nag yërmande jooju wuute naag ni cheikhul murabbi bi di yërëme ki mu àndal ndax bu ñu seetee alxuraan day jëfandikoo baat yooyu bu ñu xoolee ca suratul baqara bi sallallahu alayhi wa sallam di wax naan am na ci nit ñi ñoo xam ne dañuy wut wa minan naasi déedéet waaw
waaw danaa ci ñëwaat waaye daal li ma bëgg a wax rek mooy diggante li teqale baatub rahma ak baatub saf nga xam ne mooy baat bi nga xam ne day nekk yërmande joo xam ne day ànd ak la nga war a taxawee nga taxawee ko laa bëgg a wax day ànd ak la nga war a taxawee nga taxawee ko ndax buñ koy misaal dañ koy misaal ci noonu docteur bi di yërëmee malaatam nga xam ne bu daree dagg loxo ba mu dagg loxo ba bu daree dagg tànk mu dagg tànk ba te fekk lépp yërmande lay nekk ndax xam na ne kii am na lu nekk ci moom loo xam ne bu wéyee di ko yërëm ba bàyyee ko tànkam bi dana mujj yàq ji moom yëpp loolu maanaam loo yërmande ju mel noonu ki ñuy tuddee sayxul murabbi wala ab sëriñ noonu lay àndeek ab taalibe kon sëriñ bi ci bunt bi wane na fi ni taalibe di ànd ak ni taalibe di àndeek sëriñam wane fi ni mag di yërëme ndaw waaye kenn ku ne itam ki nga maaseel ni ngeen war a tolloo ni ngeen war a maanaam yellalante moo xam ne kenn ku ne rek na nga fexe ba ànd ak nit ni nga bëgg mu àndee koog yow kenn ku ne ni nga bëgg nit àndee koog yow mu ne noonu ngay àndeek moom loo bañ ku la ko def bul ko def loo bañ ku la ko wax bul ko wax lépp loo yéene sa bopp ci teraanga itam nga xam ne loolu moom nga war a yéene ki nga jàkkaarloo te loolu hadis ba sallallahu alayhi wa sallam noonu la ko jàngalee woon kon téere la boo xam ne noonu bi mu jógee ci buntu boobu itam daal di soññee ci maanaam nit yàlla ñi ngi tuddee ay nit yàlla ngi leen tuddee ay sëriñ nga sonn ci ñoom jox leen seen cër nga sonn ci ñoom jox leen seen cër moom la wax ne wa sur xiyaarul ulama wa saalihin waxdimuhumu lillahi jalla kulla ayn na nga leen di liggéeyal ngir yàlla na nga leen di def xidmaal ngir yàlla waaw te baat bi mu jëfandikoo mooy xidma nag baat moom xidma rek waxtaanu boppam la baat boobu rek te loolu nag mooy dëgg yoon wi moom baatu xidma ndax xidma moom ci lépp julli koor sax borom xam-xam nee nañ mën naa nekk xidma waaye nag day nekk xidmatul maanawi lay nekk waaw bu ko defee nag mu des nag ak xidma yi nga xam ne nag day nekk xidmatul maddi yi nga xam ne mooy li xarakaat yi mooy yi nga xam ne nit ki da koy jëf ci loo xam ne day xaw a génn ay jaamu yàlla waaye moom mu yéene ci ak jaamu borom waaw mbedd mi rek ki xëy waxtu xëyee sol mbubbam jël ak baleem jublu si ak jaamu yàlla kooku mooy xidmaal nit ñi te mooy li ngay def day nekk ak jaamu yàlla goo xam ne bu fekkee am na njariñ la itam njariñ la yaa ci gën a néew man da nga koy defal xeet wi da nga leen koy dimbalee te loolu mooy wasur xiyaar al ulama wa saalihin waqdimuhum ila jalla kulla in watlum duhaahum wa minhum abada kun za tabarrukin fa tasdaada al huda waaw daal di wax na fi innama ijlaalu aalimin abil te mooy li ma doon wax léegi ci sëriñ bi ni mu sonnee ci borom xam-xam ak di ko jox wàccuwaayam kon téere bii di nahju xalaa'il xaaji bi mu jógee ci buntu boobu itam nga xam ne ci wane nit ñi ni ñu war a àndin war a fet mu daal di andi tamit hadis boo xam ne sallallahu alayhi wa sallam moo ko waxoon man kaana yuminu billahi wal yawmil axir fal yukrim dayfahu nay teral ganam mu wax ci ay tawsiyaat yoo ndénkaan yu am solo yoo xam ne itam day wane ak mbaax day wane tedd nga june ci nit mu war koo génnee jëflante koog mbokkam waaw mu tuddee ko gan waaye nag tedd ngay di lay wane ndax yooyu yëpp l'islam li muy jàngale lépp li ci ëpp day feeñal rek tedd ngay nit da bëgg wax waxtu woo dajeeg sa moroom doomu adama rek tedd nga ji yàlla def ci yow ak tedd nga ji mu yor moom da ngeen koy génne yéen ñaar ñëpp kenn ku ne teg ko ci seen diggante mu nekk njariñ ci yéen te loolu mooy tax nit yëkkatu mooy tax nit doole ko moo tax sallallahu alayhi wa sallam man kaana yuminu billahi wal yawmil axiri fal yukrim dayfahu nga xam ne baat boobu andi na ko ci ay seexa yu wute waaw am na fala yusi jaara am na bu mu lor dëkkandoom waaw am fal yusin ila jaarihi nay rafetal jëm ci nga xam ne ci ay waxin yu wute la nga xam ne yonente bi sallallahu alayhi wa sallam moom am rabbi la woon am yarkat la woon day xool rek bu ne man kaana yuminu billahi wal yawmil axir rek la jotaay ba laaj bu gisee ku ñaawal la mu ne ko fala yusi bu gisee ku rafetal mu ne fal yusin bu gisee koo xam ne xañ na teraanga manqué ne mu ne fal yukrim nga xam ne loolu dëgg-dëggi doxinu sayxul murabbi lay doxi moom yonente bi sallallahu alayhi wa sallam bi mu soññee ci fonk nit yàlla yi ànd ak ñoom ci àndin wu rafet ci di leen xitmaal di leen liggéeyal di barkeelu ci ñoom ñu jaral la dara
noonu la wéy di feeñal tam ñu ko waxee léegi ci teddal sa moroomum nawle te mooy ganale ko teral ko ba nite gi yàlla def ci moom def ko ci yow ngeen teg ko ci seen diggante kenn ku ne mën koo jariñoo mu duggaat ci soññewaat ci xam-xam ak wanewaat itam nit ñi niñ nekk ak fa mooy ay nawle waaw annaasu min jaati tamsili ak fa waaw wane nit ki ni ñu war a teddlantee nit ñi di ci wàllu seeni kem abuhumu aadamu wal ummu hawa waaw seen cosaan na ko yonent bi alayhi salaam waxoon yéen ñëpp ay nit ngeen ay doomu aadama ngeen te aadama ngeen bàyyi ko te aadama yàlla nga ko bindu ci ban mu feeñal fi ne nit ñi li ñuy rawante li ñuy gënante du ci diwoy sama baay diwoy sama yaay diw dëkk sàngam laa dëkk waaye nit ku ne jëfam melokaanam ci lay rawe ka muy raw wa xadru kulli mri'in maa kaana yusinuhu daraja nit ku ne mooy nam jëfee waaw moo tax wax ju siiw jooju ngeen di dégg ñu ne Cheikh Ahmadul Xadim daana ko wax nit ku ne la nga baax laa bokk ak yow wax ju siiw jooju muy war bu am solo nit ku ne la nga baax la rek laa bokk ak yow mooy wa xadru kulli mri'in maa kaana yusinuhu nit ku ne daal lay darajaam dëgg mooy la mu rafetal mu soññe lool ci wax naa ko léegi ci wane ne wahlam bi annama tafawutul wara bil ilmi wa diini yakunu fasbira na ngeen xam ne kat nit ñi lu ñuy rawante ci xam-xam la ci diine wa bihima yafdulu man qad fadala ku gën ku ne ci ñaar yooyu nga gëne laa bintisaabihi liman qad ihtala déet askanoo ci kawe min jahdil anzabi ummin wa abi ci wàllu askan moo xam ci ndey la moo xam ci baay la daal wax ne fa fii imajta fi tasit lu la nit mën a won ci askan wala ci diwoy sama baay wala nangam yow won ko diineeg xam-xam te xam ne foofu lam wax ne loolu rek mooy loolu la lam wax ne loolu la te moom loolu la wax ne loolu la mooy xam-xam ak diine ku raw ku ne mooy nattukaay yi xam-xam ak diine mooy nattukaay yi kon nag na nga dimbali ko yàlla ànd nag nga sellal sab xol te teg sa tànk ci yooyu te fexe waxtu wu ne ngay dolliku sa xam-xam di dolliku fexe ba waxtu wu ne ngay gën a ni ngay góorgóorloo gi sa xam-xam di dolliku ngay góorgóorloo noonu ci di fexe ba di gën a am xalaaxa ak sa borom ci taqoog moom ak lu mel noonu xam naa bu fekkee ne waxtu yi maa ngi wax rek bu fekkee ne waxtu waa ngi dem yaakaar naa ne waaw kon bu ko defee téere bi moo tolluwaayam maanaam daanaka dugguma ci téere bi wala boog lu ay bayit yu néew laa ci jukki ay bayit yu néew laa ci jukki waaye bu ci ne rek loo ci seet li ki sëriñ bi tudd lépp da nga yëg ne loola mooy diine lu mu ci tudd rek da nga yëg ne dëgg loola mooy dëgg diine wan la soññee na ci xam-xam soññee na ci jikko ji rafet soññee na ci nit teddal boppam soññee na ci nit teddal moroomum jullitam soññee na ci nit am teraanga waaw nit day am teraanga mën a terle yëpp sëriñ bi soññee wane ci itam wane jumtuwaay yi nga xam ne mooy tax nit mën a sàmm xam-xam wane na ko ci ni tax nit xam-xam yaa taalibal almi baadiril waraa wa bayini nawma wahjuri sibaa waqbal ala darsin la tufaariquhu daal di wax ne fal ilmu bi diini xaama wartafaa xam-xam wala diine xam-xam ci taxawaay rek la yëkkati ko daal di ci joxe ay soññee ci nit ki bu mu ne damaa naqarem xel ba tax mënu maa xam dara déedéet nee na bis bu ne lu mu néew la nga mën a xam donte benn baat la xam ko moo tax mu misaal ca andi ci ay wayu nekk xalila ya la taksil wala tumili darsa wala tutaw an fii batalati am yow sama xarit bul tayeel bul ne sama xel neexul mënu maa xam nangam déedéet alquran ji weeru koor yi ku fexewoon bis bu ne nga jàng ñetti aaju rafet balaa ñoo wari da nga am ay ayat yu wute waaw ku fexewoon ba gis faatiha ja nga xam ne xañ na leeru ci yow nga dem ci ku ko mën ko xam nga di ko déglu ma ne ko déglu ma wax li wax noonu la am dit mu déglu la nga wax la ca du noonu mu ne la du noonu lañ ca mën a dégg sax ci ay maanaa sax mu leeral la ko dana la gën a def ak dëgër
ci waxtu wu ne ngay bëgg loolu day tegtale rek nit du tayel nit du ne nangam mënta nekk nangam mënu ma ko am nangam mënu ma ko xam loolu moom ku dimul rek moo koy def ndax wax naa ko ci muqaddima ba man talabal amra wa jad ku sàkku mbir lu mu mën di doon boo ca farloo boo mënta am lépp itam da nga ca am dara wa man xara al baaba wala jolaj lépp lu tax a jóg nit mu jox ko yitte jox ko solo taxaw ca nekk ca bu ci àggul fa ca ñëpp àgg itam mën naa am bu ñuy tudd nit ñi tudd ko ca loolu nag yitte la loolu yitte koy may te loolu mooy yitte dëgg moo tax sëriñ bi téere bi jàngale la ci yitte yu kawe jàngale na ci yitte nit am yitte waaw loo joxe sa mbir am na loo xam ne da nga koy téye voilà wala ba da nga ci am taxawaay bu ma ko tuddee téye itam da nga ci am loo xam ne da nga koy tuddee taxawaay ndax wax na ne yow mi ne damaa naqarim xel ba mënumaa xam nangam ba mënumaa mel nangam mu ne déedéet utlub bul sàkkul utlub wala tadjar sàkkul te bul tayel daal di joxe misaal na amatara alhabla li takraarihi xanaa gisoo buum googu ne ci teen ba noonu muy joowoo ci teen ba ab diir nga xam ne day nekk ciment nekk wow koŋ dëgër waaye dem ak dikk bu yàgg day am jeexit ba boo xam ne boo fa accès xam ne fii buum nga fi doon jaar mu ne loolu gannaaw ak buum moo man loolu aski nit loolu da cay jox misaalum di lay yee ci ne la nangam mënta nekk nangam mënu ma koo xam nangam mënu ma ko am nangam mënu ma ko mel man jóg fajar mënu ma ko loolu ay wax la jóg fajar mënu ma ko waaw déedéet mag ñi dañ daan waxtu wu ne waxtu yoo xam ne boo koy nettali ci waxtu yi dañ naan loolu mënta nekk waaw am na mag mu baax moo ma sa siyaare njaareem mu tuddal ma ay tur ne ma diw ak diw seen njàppum gee daanañ ci julli suba seen njàppum gee daanañ ci julli suba waaw loolu boo ko bu la waxee sax waaw mu ngoog boo bekkee sama gaal gi mën wet gi sax sa xel dana lu ne da ko xalaat waaye man gëm naa ko rek waaw loolu li muy tekki mooy nit moom lu mu bëgg a def ko laa bëgg a wax rek nit yàlla da ko defal da koo xaw a jox sax doole malayka wala nga ne sax moo ëpp doole malayka laa bëgg a wax ci lu mu bëgg waaw mu ne am tuddal ma ay nit ay tur ne ma ñoom seen njàppum gee ci lañ daan julli suba waaw loolu mooy yitte waaw kon loolu li mu tekki mooy mënumaa mel nangam mënumaa def nangam wala nangam diw mënu ko maanaam kenn mënu ko loolu moom ñàkk yitte rek la waaye suñ borom ni mu bind nit lu mu bëgg a def mën na ko utlub wala tarja min matlab daal di wax fa inna aafatu taalib ay yet jaraa waaw gàkkub sakkukat daal mooy tayel waaw gàkkub sakkukat li nit di wut la ko mën a ayibal la muy ut ba du ko am wala bokk na mu ko bëgg du ko amee noonu mooy tayel dem ba mu yàgg mu wàññeeku daal di jox mooy misaal bi amatara alhabla li takraarihi fii shahrati samay xat ashara di jeexital kon yëpp ay day tanbiix la yoo xam ne day won nit ni mu war a taxawee ak ni mu war a bàyyee xel ndigal yi nga xam ne sëriñ bi joxe na ko ci téere bi wane ko ci wane yu wute bi muy xam naa waxtu waa ngi dem waaye waxoon na itam soññe wane itam ci bàyyi niigal mooy li nga war a def tey nga di ko xaari suba loolu moom mboolem mutasawwifoon yëpp dañu ko daan tere ci tali bi mooy li nga war a def moom na koy def rek waxtu wu ne da nga wax kun ibnu waxtu ka la ñu daan wax nekkal sa doomi waxtu te mooy waxtu wu ne li nga ci war a def na nga ko def daal di wax ne niigal boo ñëwee ci Masaalikul Jinaan dafa waxoon ne ëllëg yawmal xiyaam ñay yuuxu ca biir safara ña ëpp ca ñay yuuxu ci biir safara la leen jural seen yuuxu yooyee mooy doon xaare mbir ëllëg mooy tasawuf mooy niigal te loola la sëñ bi yeesal ci mbind mii ci di wane nit ki ni mu war a jox yitte ci lépp lu mën di doon mu nekk ca ndax xamoo ci sa bopp dara ëllëg ndax dara la may dara ba nga mën a xaar dara wala te waxtu wu ne aajo ngi taxaw waxtu wu mën di doon rek aajo taxaw na moo tax fajuk aajo yi day jur fajuk soxla yi day jur ay soxla noonu lañu koy waxee waaw fajuk soxla nit ku ne soxlaam si faju da koy jural soxla waaw fii mu ne kenn ku ne ci noonu ci misaal suñ jumtuwaay yi rek utal ma téléphone waxtu waa amee téléphone waxtu bis bi nga ko amee rek téléphone bi jur na soxla waaw jur na soxla yaa ngay wax la connexion wala nga naan maanaam ñàkk na daal am na loo xam ne soxla woo ko woon waaye bi nga amee téléphone nga ko soxla waaw am na koo xam ne danaan pàkk bu ne pàkk mu ne tabax bu ne tabax te mu ne nga ko maa nga xam soxla su faju rek day jur seeneen soxla moo tax
sëriñ bi doon wax naan fama xada ahadun minha lubanatuhu wala ntaha arabun illa ila arabi da ngeen xam ne amul seen soxla si faju soo xam ne seneen soxla du taxaw kon nag kun ibnu waxtika waxtu wu ne li nga war a def da nga ko war a def waaye bul nekk tasawuf di nig nigal mu jeexale nag ci téere bi man nag maa ko jox waaye mu joxut man maa ko bëgg a jeexal ndax waxtu waa ngi sori ci fi muy soññee ci nit ki ni mu war a àndeek sayxul murabbeem ci jox ko cër bu rëy ci darajaal ko ci nangul ko ci déglu ko waaw mu ne wa xaayita tawxiir waqir sayxaka waaw dayob wegeel na nga ko weg sa kilifa waaw sayxaka nag bu ñu ko waxee ci ñun yoonu murit li ci ëpp sayxul murabbi lañ koy firee waaw ñetti sëriñ la dëgg la sayxu taalim sayxu tarbiya sayxu tarxiya waaye li ci ëpp ñaare sayxul murabbi moom da ngay jaayanteeg moom ndax sayxu taalim yi ci ëpp ñaare moom da nga fay ñëw rek mu lay jàngal am lu mu lay jàngal nga xam ne daanaka da nga am fu ngeen yem sayxul murabbi rek ngay àndal nga xam ne da ngaa bëgg bis boo fiy génn àdduna sax mu gunge la kooku nag kon ku am taxawaay boobu ci yow nag war ngaa am noo àndeeg moom xam lan mooy war ma ji war a dox seen diggante nga dox ko si moom am lu ñu lay tere ci jotaayam am loo xam ne dañ la koy digal ci jotaayam waaw moo tax bi sëñ bi waxee rek ne na nga wekk sa sayxul murabbi dayob wegeel daa wax ne wajtaniban dakan wa mashan wa shaxab amaama cheikhika isa rumtal adab na nga wattandiku na nga teet na nga sori di bari kaf bari ree bari mbóosóor ci kanam sa sëriñ su fekkee yaa ngi sakku ay teggin bu fekkee yaa ngi sàmmonteeg ay teggin bu nekk fa moom di am yenn melokaan yoo xam ne dafay dàqonteeg teggin ndax ni ñuy nekk ci kanam kilifa sahaaba yi ñoo ñu ko jàngaloon xadis boobu nga xam ne ca la jibril alayhi salaam ñëwoon ci yonent bi ba muy jàng si ca melokaanam woowee nam sukke woon ak ndam doon laaje ba nam fa bàyyi ko ba yonent bi sallallahu alayhi wa sallam laaj ndax xam ngeen ki fi dikkoon ñu tontu ko ñu ko wala wa rasul ahla yàlla ko yonent ñoo xam mu wan leen ne leen jibril alayhi salaam la waaye jibril ba mu agsee laa bëgg a wax rek nam toogee woon toogin wa ak nam doon laaj yonent bi alayhi salaam loola mooy teggiin yi nga xam ne kenn ku ne moom nga war a dox sa digganteeg ki nga tuddee sa sayxul murabbi moo tax sëriñ bi melal ko lool ci melokaan yi nga xam ne noonu la nit di mën a jariñoo ci kanamu sëriñam wala takun ladayhi saltifaati wa sha taharrukin ila aljihaati wala tukassir alkalam indahu bal kun samuutan li taxuusa rusdahu na nga ànd ko deggeeral ak ko tekkeeral ngir nga mën a laq njariñ yi nga xam ne maanaam sa kilifa googu mi ngeeg moom mu mesal ko wala tuhaasibhu bila tabjili fi zamanin kad abi haasal jili bul ànd ak moom ni ki baaxub ji jamono rek te mooy def ko maas wala àndandoo laa tajcalanhu misla saaxibin xadar ila allazi laa budda minhu min darar wastamii allazi alayhi dallaka mubadiran walaw abathu nafsuka da nga jéem a xam tegtal yi muy joxe taw jihaad yi muy def nga jéem caa dox jëm doonte sa bakkan daf koo bañ na nga xam ne mooy lay jëriñ nga xam ne teggin yooyu mooy ni nit ki war a àndeek ab sëriñam ba ni mu ko waxee nag ci wane ne waxoon naa ko te muqaddima waxtaan wi jikko joo gis ci nit ba naw ko jikko joo gis ci nit mu neex la melokaan woo dégg mu amee ko bul jàpp ne malaayika ñëw roofu ko déedéet daa am fu mu teg tànkam am nu muy xoole am nu muy waxee ba agsi foofa léegi nag yow gannaaw jëfam meloom nekkiinam neex na la sëñ bi ne na nga dikkal ko rek te bul geesu waxtu woo defee noonu fa mu àgg mën nga faa agsi insha allah moo tax isa kon mu ngoog rek ñu xam ne daal téere bu am njariñ la boo xam ne téere bu nit mën a jariñoo la ndax lépp loo xam ne lu nit di melawoo ba mën a jariñoo ak dundam ak diggam ak ñi muy dundal diggam ak sayxu murabbeem diggam ak aalam bi muy dund sax wala bii at bi muy dund lépp sëriñ bi melal na ko ci kon ñu ngi jéglu bu baax di ñaan suñu boroom mu defal ñu dégg ak topp li ci rafet te jub yàlla nañ ko mën a jariñoo li ci nekk ay njuumteeg sab xolisaan ak ëppal ak yàkkamteeg yépp ñaan suñu boroom mu jéggal ñu ko ñu ngi ñaan bu baax suñu boroom dolli xéewal waa barab bii ak njiit yi fi nekk sëñ Cheikh mi nga xam ne mooy kilifa ak barab bi ñaan suñu boroom mu dolli ko ak wér bu baax bàyyi ko ci kanam ak njaboot gi te jox leen ay tànk ak nopp yoo xam ne dañu mën a dégg li muy wax mën a dox doxin wu jub jaahi alquran salaatu wasalaamu ala rasulillah
ci waxtaanu am solo wi. wax dëgg mate nga ko sëkk waaye rëcc wun benn yoon li taxoon ñëwoo la ci barab bi na nga ko daan defeek ñun rek defee nga ko tey nu kawe njot ñu ngi lay sant bu baax a baax di ñaan yàlla bépp kàddu boo fi yëkkati mu nekk loo xam li ñuy jariñ la waaye mu laqal la ko ca ci say misaanul xasanaat jërëjëf sant nañ bu baax a baax. xam naa waxtaan wi leer na nañ jërutoon sax jaaraat di commentaire wala gën a leer waaye xëy na jotaay yu mel nii lay doxe gën a fàttal nit ñi du ñàkk am na ñoo xam ni am na yu leen ci jot a rëcc wala am ñu yéex a ñëw wala yu ni mel waaye wax dëgg waxtaan wi leer na lool. bokk na ci lim njëkkee mooy mission yonente yi alayhimu salaam li tax yàlla wàcce leen fi rek mooy ñu defar jikko yi ndax nit rek doomu aadama kese yàlla da ko mooñaale muy def bàkkaar mënu koo ñàkk di def muy def loo xam ni kenn defloo ko daal muy jàddu yoon kon faaw mu am koo xam ni moo koy yar di ko teg ci yoon wi di ko wan yoon woo xam ne mooy yoonu baax wi kon loolu mooy mission yonente yi alayhimu salaam di wax ni ponk yi nga xam ni moom la yàlla farataal ci jullit ñi ñu di ko def day mel ni saa yu yàlla waxee benn ponk rek ni farataal naa ko ci yéen day am lu tax mu farataal ko ci ñun mooy defar jikko yi rek daanaka boo xoolee ponk yépp bu ko yàlla farataalee lam cay teg mooy lii luy defar jikko la inna salata tanha anil fahsai wal munkar mu ni jullikat day tere ñaawteef ak def lu bon te loolu rek doy na sëkk ba mu ñëwee ci weeru koor mu ni alxajju ashhuru maalumaat fa man farada fihinna alxajja fala rafasa wala fusuqa gis nga foofu ñëwaat ci azaka xuz min amwalihim sadaqatan tutahhiruhum biha wa tuzakkihim jëlal ci seen alal ji asaka joo xam ni da leen di sellal di leen laabal nag buñ ko waxee kon nga denc ci ay jikko yu ñaaw da ci mën na ca dugg dégg nga kon loolu mooy mission bi yonente yi alayhim salaam waaye ginnaaw yonente yi buñ jàllee nag faw jamono day dox ba egsi si jamono joo xam ni jamono day gën a yàqu dinañ aajowoo benn mujaddid boo xam ni mooy leeral waaye xalaat yoon wi nga xam ni moom la yonente yi xàlloon gën koo leeral ku ci mel ni Sëriñ Tuubaa Xaadimu Rasuul comme niñ ko doon waxtaane indi ci ay wax yu baree bari waaye téere bi mu doon waxtaane léegi rek doy na ci sëkk misaal téere bi buñ ci jëloon benn bayit rek day daal di doy sëkk bokk na ci bayit yi mu tudd wa kullu man saama an ir-razaili fa innahu yuftiru bil fadaili naam muy képp koo xam ne woor na ci jëf yu ñaaw yi maanaam bàyyi na téye na ay cëram ci bépp jëf yu ñaaw nee na kooku kat suñ borom dina ko xéewale mu dogee ci ay ngëneel loolu nag wax ju rëy rëy la yu làq ay maanaa yu bare dégg nga moom Sëriñ Tuubaa Xaadimu Rasuul indi fi yoonu murit bokk na ci li mu wax tënkee ko ñetti keno yoo xam ni génnul defar ay jikko mooy al ilmu naafi wal amalu saalix wal adabul mardi mooy nga am xam-xam mooy nga jàng tey jëfee li nga jàng mooy xam-xam bu am njariñ rek ak jëf ju baax waaye bokk ca teggin yoo xam ne moom la ñu gërëm mooy nit ki am comportement boo xam ne ku ko xool rek du ko ci xeebe bokk na ci li mu waxtaanee mooy li njëkk ci nit ki comportement bi mu war a yore mooy mu sàmm ay cëram maanaam lii ay njabootu boppam mooy juróom-ñaari cëram ci boppam mu sàmm ko wala moo génn ci société bi na defar boppam ba pare ndax société bi kat li ko composé mooy ay nit rek diw Samba ak Demba ak Paate ak Kumba ñoom lañ boole ñu nekk société kenn ku ci nekk nag bu fekkente ni fexe nga ba defar sa bopp kon société bi day daal di jag kon kenn ku nekk bu sàmmee sa bopp rek lépp daal di jag ndax yonent bi sallallahu alayhi wasallam wax na ko ci xadis kullukum ra'in wa kullukum mas'ulun an ra'iyatihi dégg bokk na ci lim ci waxtaanee ci ay abiyat xam naa bay di bari na lool mënees na jaar ci yëpp
muy laysa sujaau allazi yaxmi fawarisahu lu mu ca tegati aywa nee na jàmbar daal nekkul ni mooy koo xam ne day war ak gël ak aw fasam di dàqanteek course di wane ni ma am doole nee na loolu du jàmbaar dégg nga jàmbaar daal mooy ki nga xam ne moo tënk ay cëram ba lam ca waroon a def ci ay ñaawteef mu bàyyi ko loolu mooy jàmbaar waaye nekkul ni wane doole la wala ay yu ni mel dégg nga jàmbaar mooy ku mën a fay wala fu baale ku mën a fay wala fu baale bana baale masha Allah loolu de tënk na lépp dégg nga bokk na ci it mooy sakk say nopp li mu ci waxtaane ci jikko yu rafet mooy bul romb ku la jëw rek nga ni naa ko tontu nee na Sëriñ Tuubaa Xaadimu Rasuul wax na ni wa laqad amurru ala laimi yasubbuni wa aifu thumma aqulu laa yaani ni mu ne amaana ma romb kenn mu may jëw ma bàyyi ko daan ni amaana waxut ak man loolu nag am xel mu dal dëgg la ndax nit mënut a dund ci kaw suuf ba jóge fi te nit ñi duñ nekk ci ginnaawam di ci wax di ko wax ay baat dégg nga bokk na ci jikko yu rafet yi nga xam dañ ko war a làmboo mooy at-taraaxum bayna naas mooy nit ñi am ak yërmaane seen biir seen biir ndax yonent bi sallallahu alayhi wasallam wax na ko ni nit ñi kat sama xeet wi duñ deñ di nekk ci xéewal lu dul ndaw ñi dañoo wekk mag ñi waaye mag ñi tamit yërëm ndaw ñi maadaama saxiruha yuwaqiru kabiruha wa kabiruha yarhamu saxiruha waaye teg na ci it ni nit ñi ñëpp ay maas lañ ñëpp ñoo yem ci yàlla kenn gënu sa morom li ñuy gënante rek mooy ci xam-xam ak diine ndax ñëpp ci maam Aadama lañ bàyyi ko wa alam bi annama tafawutul wara bil ilmi wa diini bokk na ci liy tax société bi mën a jag mooy nit koo gis mu amee woon benn comportement boo xam ni bokkut ak li yàlla gërëm bu demee ba bëgg a tuub duggaat ci société bi bëgg a baaxaat rek waaye nañ ko nangul buñ gëm mukk ni kii kat mënatut a baax ndax yàlla moo digle ñuy def bàkkaar di tuub dégg nga moo digle ñuy di def bàkkaar di tuub daal ni képp ku def bàkkaar ak lu mu rëy rëy bu mu dem ba naagu ni man mii kat dootuma ko baal laa taqnatu min rahmatillah kon rek waaye ñun nit ñi nañuy comprendre te xam ne yow mi koy siise sax ci boppam muccoo ci def bàkkaar waaye muccoo ci ay jikko yu ñaaw dégg nga kon nit bu mu bon a bon ba jàpp ni moom mënatut a baax moo tax mu ni man qara al baaba walajja walaj saa yu téye boppam rek ni li ma defoon démb kat du ma ko defaat bu subaa mu ne du ma ko defaat dina yàgg ba mujj dar koy bàyyi bokk na ci lim wax tamit muraatul waxti mooy ñu sàmmonteeg suñu waxtu mooy nit ki bu mu di nekk ci loo xam ne amalu ko njariñ ndax loolu mooy dem ba yóbbee ko ci yeneen ak yeneen ba muy dugg ci loo xam ne waru caa dugg fa may tëjee rek xam naa la nga wax lépp mu ne soo jaaraat mooy soññi nit ñi ci ñu yëraat njàngalem Sëriñ Tuubaa waaye rawatina téere bii di nahju qadaa'il xaaji ndax kat Sëriñ Tuubaa nee na wa yastawi mubtadi'un wa muntahin fi naf'ihi mooy wa xayruhu la yantahi mi ngi noonu dama jàngut kat dégg nga mooy koo xam ni ab mubtadi la mooy kuy doog a tàmbalee jàng kuy doog a dal ak ku dem ba am doctorat ku am xam-xam lool ñoo yem ci téere bi képp ku ko jàng rek dina la jëriñ ndax lan moo ko tax a jóg mooy defar jikko yi waaye tabax société boo xam ne société bu ñoŋ la ñëpp mën cee dund ci jàmm hakasa kon ñi ngi lay sant bu baax a baax xam naa am nañ fi benn laaj xama ñaar yoo xam ne mbokk yi ñoo la koy laaj bi ci njëkki mooy lan mooy rôlu jigéen ci société bi jigéen ban rôle la ci am ngir société bi mën a ñoŋ mën a baax. xam naa ñi ngi jégalu nag man nag baabu ifta moom bëriwul lu ma koy ubbi ifta moom day leneen waaye ci laaj bi mu laaj lan mooy rolu jigéen ci mujtama bi jigéen de bokk na ci ab rolam mooy dañuy wax ne moom bokk na ci rek yonent bi sallallahu alayhi wa sallam bi ko sunu borom yónnee borom xam-xam yépp yi gis dañoo wax ne ñaara ngi nii société buñ baax
société boobu day yëkkatiku di kanam la jëm muy jigéen ak gone. kon jigéen ci lislaam moom mooy koo xam ne na ko Ahmad Sawxi waxoon ca waxam nga sax dafa waxoon ne moom ku ko maanaam al ummu madrasatul ula waxoon te mooy yaay nga xam ne ku ko waajal nga xeet wu nar a yëkkatiku. kon dañuy wax ne rek rolam moom mooy bu baaxee xeet yépp bu baax waaye bu yàqoo lu bari yàqu. jërëjëf tontu bi leer na nañ ñi al ummu madrasa nee na yaay kat école la mooy école la boo xam ne des si jànge loolu kat doy na sëkk. al ummu madrasatul ula kon mi ngoog laaj bu ñaareel bi mooy waxi Sëriñ Tuubaa ji ni man talaba al wusula lil jalili falyatasim bi sunnati rasuli loolu lay laaj ndax loolu day tekki ni mën nañoo jàpp ci sunna kese bañ a am ab sëriñ boo xam ne moo lay taw ji di la wan yoon wi nga war a jaar kanaa loolu la bëgg laaj. man talaba al wusula lil jalili falyatasim bi sunnati rasuli kooku da mi ngi kii ma xaalixu niraan mën a yaakaar naa fa la lekk de waaye la ca sëriñ bi wax rek mooy koo xam ne day sàkku àgg ci yàlla nag mooy ci sunna yonent bi mooy ci sunna yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ak tekkiwul maanaam fétal ndax loola kay li ci gën a gaaw sax ñu ko waxoon léegi ne wax naa ko léegi sama biir wax kilifa fépp la amee solo waaye ci lislaam la ëppee solo ndax lislaam moom nizaam bi war a am seen diggante kilifa dafa caa am solo fi mu ne wuute yu baree bari waxtu yu ñu bëggee dajji kilifa dindi ko fi rek la tàmbalee xew waaye ndax bunt bu am solo la bunt bi waaye li ma ko wax mooy fi mu ne lislaam diine ji li tax kilifa am ci solo maanaam ni ñu koy xamee ci ngir sàngam xam nga ngir yooyu fi mu ne liñ naan mooy ngir ma du ceegee dañ naan la ngir ma diine la maanaam alxuraan ju taxaw ju sotti la ay xalaati nit la waaye xalaati borom xam-xam la xalaati borom xam-xam yi rek ndax sunna lu bari la sunna moom du loo xam ne dañ naan sunna ni ñu toogee nii sax di waxtaane di sax sunna la ni ñu toogee nii di waxtaane diine di ko defee ci jàkka ji loolu sunna la loolu sunna la na fal ya'tasim bi sunnati rasuli lii ñu toogee nii ci taay bi nii toog ci jàkka ji nii kenn di def nasiha di tudd aaya Alxuraan di waxtaan ci suñu biir loola sax jàpp ci sunna la waaye nag amaana ci kilifteef ñu ko defee ci kilifteef kenn jéguwul ci kër ga rek ñëw ubbi jàkka ji da ngay naan nosewu am kilifa ngeen nangul ko mu yilif barab bii ngeen daje kon li bëgg a wax mooy ci sunna teewute am kilifteef bu dëgër goo xam ne moo lay wax defal bàyyi. jërëjëf sëriñ bi kilifa de mënut a ñàkk daa mel ne surtout si jamono ji nee nañu ku amul kilifa seytaan di ci kilifa xaw ma junne kon sëñ bi jërëjëf ñu ngi lay sant bu baax di sant mbooloo mi yëpp ñu fi teewoon ci waxtaan wi di ñaan yàlla bépp kàddu bu fi jaar yàlla defal ñu ko aw yiw waaye nangul ñu suñu koor ñu fekk ko ay ati at di wax ni ajjuma bii di ñëw insha allah fatawa lay doon maanaam laaj ak tontu waaye dinañ waxtaane ci mbuum koor asakay mbuum koor insha allah jërë ngeen jëf ñu ngi leen di sant bu baax sëñ Xaadim di sant ñi nga xam ne ñoom lañ sekk doon waxtaan wi yëpp hakaza wa salaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakatu auzu billahi min asheytaani rajim bismillahi rahmaani rahim wa sallallahu taala ala sayidina wa mawlana muhammadin wa ala alihi wa sahbihi wa sallama tasliman assalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakatuh ñu ngi leen di siyaare bu baax te di leen balu àq di leen baal àq di ñaan suñu borom boole ñu baal tey siyaare ñëpp di sant sëriñ Xaadim Guèye ci kàddug sëriñ Seex moom sëriñ Abdou Latif jaarale ko ci sëriñ Abdou Xaadir Mbàkke moom sëriñ Abdou Latif wàcce ko ci njaboot gi ñëpp di ko jaarale ci sëriñ Moustapha mi nga xam ne ñoo ànd liggéey bi ba ci ñoom sëriñ Saliou ñeeg sëriñ Abdou Hakim ñëpp rek ku fi toog rek ci jataay bi ñoo ngi jooyal suñ kàddu mu jëm ci sëñ Xaadim ak cant goo xam ni ci suñ xol lañ ko tibbee di ko sant bu baax ndax xam nañ ko bu baax a baax xam nañ tam yitteem ci xam-xam xam nañ yitteem tam ci jàng ak jàngale
di doon nit koo xam ni dafa oyof lool waaye xajoo lu baree bari comme ni ko sëñ Mohamed mi waxee rek ni muy joxe xam-xam ñun ñi nga xam ni dañuy fekkee ay jataayam yu baree bari joxin wu yéeme la koy joxe ndax li muy wax day leer day mën a dugg ci sa bopp. kon nag sëñ Xaadim njabootu sëñ Abdou Latif gi ñëpp ñu ngi lay sant di la gërëm di la ñaanal xam-xam bii nga nekk suñ borom gën a fecc saw làmmiñ te gën koo barkeel ci barke Seexul Xaadim te lépp loo ci séentu suñ borom defal la ko ci daara jooju nga nekk xam nan daara ja na muy doxe xam nan sam njàngale xam nan sa pasteef ñuy ñaan suñu borom dëbb la kàttan ba lépp loo bëgg ca daara ja nga am ko ni nga ko bëggee ci barke Seexul Xaadim di sant sëriñ Mohamed Jaxate mi bu baax a baax di ko sant ndax moom tam ci boroom xam-xam yi nekk ci dëkk bi ci la bokk di ko leeral ci fànn yu baree bari di jàng ak jàngale ci la nekk yitteem yépp ci loolu la nekk ñu baree bari ràññee nañ ko ci Touba Ca Kanam ràññee nañ ko ci daayira yu bari ràññee nañ ko ci groupe yi daayira yu mag a mag muy groupe boobu nga xam ne mooy groupe bu Masaalikul Jinaan nga xam ne moom tam loolu képp mu yitteem tey jii nag mu ñëw fii nga xam ne dafa dégg waxtaan wi rek mu ñëw julee si fii toog am na ay yitte yu bari waaye mu toog ba waxtaan wi àgg ndax xamante na ak sëñ Xaadim xamante na bu baax a baax bu déggee ñu ne sëñ Xaadim mi fi waxtaan dina toog xaar ko moo tax mu toog xaar ko ba waxtaan wi jeex waaye am na yitte yu mu war a doxi moom tam ñu ngi koy sant bu baax di ko ñaanal fan wu gudd ak wér di ko ñaanal tam ñu waajuram yooyu fi jógee muy magam ji muy sëriñ Basiiru ñoo ngi ñaan ñëpp ñaanal ko ak soxna Faati Mbàkke soxna Faati Jaxate mi nga xam ni moo jur sëriñ Xalil Mbàkke moom sëñ Murtala nga xam ne moo yaayam ñoo bokk ndey ak baay moom tam na ko ñëpp ñaanal nga xam ne ci ñàkk jot weesuwul ñàkk jot ndax fii mu toog rii nekk am na ñu ñëw kër ga di ko woo bëgg koo jaar si waaye xam-xam ñor ko moo tax mu toog fi ba heure bi kon tam ñu ngi koy sant di ko gërëm di ko ñaanal suñ boroom guddal aw fanam te wéral ay cëram te lim yéene ci xam-xam lépp mu am ko ci barke Sëriñ Tuubaa di sant ñëpp daal sant mënut a weesu sant sëñ Xaadim moom ñun moom mënuñu laa cant ndax nit moom li nga xam ci moom rek wa maa shahidnaa illaa bimaa alimnaa li nga xam ci moom rek ngay seede te yow moom li nga xam ci yow moom dafa bari jaxasoo maanaam du tëggi ne jaxasoo demante lu bari sax waaye day mel ni xol yi ñoo booloo ñoo jaxasoo loolu nag ñoo ngi ñaan rek mu gën a jëm kanam suñu borom gën koo sàmmal ci barke Seexul Xadim di sant Baye Sall mii bu baax wax dëgg yàlla gone la waaye gone gu teel a nungoo sàkku xam-xam la waaw mi ngi ci barab yëpp di sàkku xam-xam mi ngi ci université bi mi ngi jàngale ci école yi mi ngi def yëpp waaye wax dëgg yàlla ba sëñ Abdou Latif moom suñu borom da ko jagleel loo xam ni jagleelu ko ñu bari ndax lim ko jagleel mooy ay doom yoo xam ni doom yi ñëpp mënoo cee seetee kenn ñëpp kenn ku ne yoon wa nga jaar yoonu siraatal mustaqim la te noonu ne ñu leen ci sëñ Abdou Latif jaarale noonu lañ ca jaarale seen doom yi man dama naan sëti sëñ Abdou Latif yi ñoom da nga naan sax ñoom yoon wi ñu jaar sax seeni baay ñoo gën a jekku seeni baay ni fi ñu jaar waaw te loolu ci sëñ Abdou Latif rek la ndax sëñ Abdou Latif moo doonoon koo xam ni taalibe gi dafa nëbban lépp dafa nëbban xam-xam bi nëbban sariya ji ndax moom dafa am yoon nekkan ci sariya ak xaqiiqa ñaar yooyu la doon doxee boo ko gisee da nga koy teg ab Baay Faal te bu nekkee ci diine ji itam da koy ñor goo xam ni du ko booleeg dara loolu moom ñun am nañ ci lu leer a leer ndax nekk na nag moom fii ay ñetti at wala ñeenti at mu doog a wujj boromam bi ma jógee njaareem rek bi ma ñëwee fii di jàngale rek nekk nañ fii maa ngi moom lu man ñetti at wala ñeenti at mu doog fee jógee moom fii nii ci buntu kër bi rek misaal rek nga xam ne
am na fi góoru Baay Faal gu fi ñëw da koo séen rek ñëw sukk ne ko Faal mu ne ko juumoo de Mbàkke la de waaye Faal ñoo ko liggéey ba amal ko suñu bopp ba ku séen ñu jaawale ko Baay Faal lii moom kenn duñu ko nett ñun ñoo ko fekkee loolu nag li ko def mooy moo rogalaat ba ñëw ci ñoom sëñ Moustapha ñi ñëw ci sëtam yi koo ci gis diine rek moo ko ñor xam-xam a ko ñor luy dundal kër gi rek moo leen ñor kon nag ñu ngi leen di ñaanal ngeen ñaanal leen suñ borom tëbb leen kattan ba fi ñu bëgg a àggal liggéey sëñ Abdou Lahad bi ñu àggale ko ci barke Sëñ Tuubaa kon xam naa kàddu yi loolu rek la sant rek lay doon sant rek sëñ Xaadim di ci jàllale kàddu yooyu rek di sant ñëpp di gërëm ñëpp wasalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu. ñoo xam ne xam naa tuuti ci kanam bu ñu jullee takkusaan dinañ jàmbale xaside yi bu ci kanamee ñu tàmbali fulku bi incha allah ñu ñaan tam ñi nga xam ne ñoo fi féete tey jii ñu naan fi defar ay ndogu bu kenn dem te ndogu woo incha allah wasalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu.